bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu jël si waat ci 2077 ci ndimbalul borom bi noo ngi taxawoon nekkoon démb ci mbokk mi bëggan ko def ay jàngat ay fàttali ay irshadaat ci naka la kilifa war a mel, maanaam responsabilité bi ku nekk ci kanam nit kooku naka la war a mel. am na leen lu ci dolliku mooy doon waxtaane buñ demee ba la yonent bi li mu doon wax lu ci bari di ñëw te mooy suhurul fitan aw intisaarul fitan ala al ardi, fitna buñ ko yee ba mu yew nga xam ni ba muy wax naa innahu lam yakun nabiyun xabli illa kaana xaqan alayhi an yadulla ummatahu ala xayri maa yaclamuhu lahum wa yunsira charra maa yaclamuhu lahum wa inna ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fi awaliha. mbokk yi bokk na ci njàngaleem aleyhi salaatu wa salaam muy wax ni amul benn yonent ci yonent yi ma jiitu lu dul rek ni moom ci dëgg la ne di ko tegtal aw xeetam te mooy aw yiw loo xam ni xamuñu ko woon moom ma xamal leen ko, waaye mu di leen di xupp di leen ñaax di leen aye di leen moytandiku loo aw ay fitna lu bon te mooy lii xew léegi rek yoo xëy xamuñu ko woon ma xamal leen waaye que seen xeet bii te mooy yéen jullit ñi inna ummatakum haadihi ju'ila aafiyatuha fi awaliha, def nañu njaalbeen ñi jëkk a bokk ci xeet wi lislaam ñoom ñooy gën ñu mujj ñam. loolu foo koy déggee ci hadiisu Abdullah ibnu Mas'ud ba alayhi salaam waxam ne xayrul naasi qarni summa llaziina yalluuna suma la siini yàlloona nit ñi daal ñi ci gën mooy ñi ma tombeel jamono ginnaaw lislaam mooy ngën ji xeet wi lislaam wi yonante bi tollool jamono te mooy saxaabatul kiram mu ni ñoo gën ci génération yëpp maas yëpp. ñi ci topp nee na mooy ginnaaw ñooñu bu ñu demee ñi tuddee taabiina noonu nga koy dégg ñoo ci topp ñooñu ba ñu demee taabiina ñoo ci topp. loolu nag da nga koy topp bu agsi ci jamono ji ñu toll nun nga xam ni kon nun nooy tane génération beneen bii ñëwaat wal iyaasu billah. kon fitna di gën di bari rek, jikko ju rafet di gën di manqué, jikko ju ñaaw di ko remplacer. léegi nag yow da ngay fexe ba même boo bokkee ci xarnu bii di fukkeelu xarnu ak juróom ndax 1445 lañ ne yow fexeel ba jéem a yor jikkoy awalul xarn mooy jikkoy saxaabatul kiram suñ mag ñi foofu lañ nekkoon. moo tax boo gisee nitu yàlla ku bind ni yàlla defal na ma yoolu saxaaba nga kii li wax ëpp na deet ëppul alayhi salaam ñaata yoon la wax ku def nangam di nga am yoolu ku shahid ci jamonoy saxaaba ya ñaata kon kay te munoo shahid te ne ko saxaaba ci jamonoy saxaaba yi ku shahid rek saxaaba la woon mooy gëma na yonent bi ba jël ngànnaayam di xeex ba ñu rey ko mu daal di nekk martyr nekk ku shahid. waaw fitna ji nag benn mbokk envoyé na ma benn vidéo mu ni benn kaar bi nga xëy dañu ko taal ci Yaraax ñi ngi koy giñante. loolu masalan gis nga mbirum politique dañ ci faat bakkan, dañ ci ger nit ngir ku ne am li nga bëgg. ñaari kaa yu jàkkaarloo wala ñett wala lu ko ëpp kenn ku ci nekk di nga jëfandikoo tuur deret, di nga jëfandikoo joxe xaalis, di nga jëfandikoo menace. léegi nag dañoo toll ci
utiliser opinion publique bi muy bataille psychologie waaw xel nit yi yow ci ngay jéem a fexe ba orienté leen fi nga bëgg ñu jëm fi rek li nga bëgg ñu gëm ko rek li nga bëgg ñu bañ koo gëm loolu nag musiba la ndax toujours ki la ci digg bi ne ci diggante martu bi ak dékk bi weñ gi nga jël di ko tàpp moom mooy xaw a dee loolu mooy population bi adduna bi yëpp loolu moo fi am population bi foo dégg yëngu rek population ba moom moo ciy gën a dee doo dégg mukk nitu état ya ñoom seen bopp léegi di ca faatu déedéet xanaa lu mel ni coup d'état am fenn te yàlla bu mu am Sénégal coup d'état d'arme bii yàlla bu mu am Sénégal waaye jaar nañ yoon woo xam ni nañ ci wàcc rek bu fekkee ni bañ nañ koo am ndax nit ñëpp yemuñu ala kulli xaal mbokk ci yàlla lu soriwul yonent bi dara tàmbali nañoo ger ay nit demal ci dawlal umawiya demal xool Banu Marwan demal ci dawlatu abbasiya ba Seydina Useynu bi ñu koy rey ci Karbala bu defe naa bu ma juumul ibnu aqil comme jëkk yónni mu mel ni rakk la ci moom mu ñëw di waajal terrain bi waa dëkk bi yépp fàq ànd ak moom gëm ko léegi nag ka fa yësit teg waxtaan laaj nit ñëpp jublu ki Useynu yónni ndax daa bokk ci xeetu alayhi salaatu wasalaam buy julli jàkk ji mu fees del ñu nag kii moom nañ ko fexeel nañ koy fexeele ñu génn seen maleti xaalis fexe ba rongat nit ñi ku ne ñu jox la ab kocc xaalis pour nga bàyyi ki Useynu yónni buy julli jàkk ji fees mujj na buy julli bu ne allahu akbar sàpp yi fees del buy sëlmal ñett la fay fekk ñuy rocc ko par kenn dañ leen a corrompre xool ci jamono yooyu te Useynu ab saaba la mbokk yi nga daw ci yeneen yi ci topp mi ngi ni fàng ci téere yi waaw xaalis ba ci suñ jamono ji ñu toll nii réew yépp dañuy corrompu ci xaalis corrompu ci fal nit mu amee ca ak pal goo xam ni moom it la tax nga fal ko nag mu du ko def population bi li jëgg di ca xaw a dee yàggul ñun biñ toogee fii ñu rey maître Ababacar Seye mu nekk benn juge boo xam ni élection noppi na ñu ne Abdoulaye Wade gañe Abdou Diouf a gañe Abdoulaye Wade gañe Abdou Diouf a gañe moom mi war a proclamer résultat yi ñu ne ko deqet rendi jirimloo ay doomam tëññiloo ay jabaram subhanallah ba tey jii nii leeragul te deeguñ programme munta nekk te xamuñu ku ko def te ko programme kay xam nañ leen ñu ne leen secret d'état noonu nag bu ñuy wax yàlla tax ñuy wax duñu PDS duñu PS duñu APR duñu Pastef waaye nag dëgg lañu àndal ci lañu nekk insha allah mbokk yi ci yàlla kon bu ñu tolloo fii ñu toll ku ne bëgg a gañe xeex bi ba ñëw ci na ay nit dee na alal yàqu dawoo ko ci ba ñëw ci wax lu amul fen yu weex tàll kon nag man bu ñëwee dem wan ma ne ma kaar bi dañ ko manifestant ñoom ñoo ko lakk daag ñu déedéet ay ñaari nit la kenn nit ñu ni déedéet waaye lu ñu programme la ndax dañoo wàcc nit ñi ba noppi ku ci duggal wax ko loolu nag digloo guma ko loonte xam naa am waaye nañ ma ko kon Sénégal tey jii wax ca kaw waa ci fànn yépp day jot na waaw mboolem ku jigee kilifa koo xam ni su waxee mu am jeexital ba ñu dellu ginnaaw
àgge ko wax ji mu wax ca kaw. wax dëgg yàlla mbir yi débordé na, ëpp na, te nag luñ dellu ginnaaw, ndax ginnaaw xeex bi nii la tàmbalee, élection yi day jàll rek xeex bi soog a jeex. ndax noonu xam nañ suñuy gaay fii Afrique la kon man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu. taxyirul munkar ima bil yaddi aw bil lisaan aw bil qalb. ñett yi changé lu bon, dindi ko ci loxo, doole, kartan, wala ci wax, nga dindi ko ci yow mi nekk ci minbar bi, yow mi nekk ci daara ji, yow mi nekk ci assemblée bi, yow mi nekk ci ministère gi, yow mi nekk ci palais bi, yow mi nekk ci xilaafa gi, yow mi ata borom kër, yow mi nekk ci parti bi, yow mi nekk militant, yow mi nekk ci bureau politique rek. mbokk yi réew mi yëpp am loo xam ne yow yaa yor sañ-sañ ba 17 millions yi, ministre tel xam ni yor na doole yi, doole réew, tey jii mën naa taal réew mi, tey jii mën naa seeral réew mi, tey googu pal neex na ci xol lool ci ñenn ñi, waaye ak danger te mënut a ñàkk cim réew. kon ba tey ñoo ngi ci thème bi de pourtant muy zuhurul fitan, maanaam fitna bu tasaaroo. mbokk yi nan fexe bokk ci xayru xarnin, génération yi gën a baax. mooy lan? ni dann rek sahabatul kiram. Sëñ Tuubaa mus na koo wax murit yi jëkk ànd ak moom, ñu leen di gunduxataal ci biir réew mi mu metti trop. yëmuñu ci gunduxataal la, waaye ay kàddu yoo xam ni sax di la xas, ndax yow da ngaa yaa yées ci nit ñi. menaces yi jóge ci boor yu baree bari bañ ko koy waxee moom leen yéen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, moom bi mu leen di wax loolu mi ngi teg tànkam fi ko rasulullahi alayhi salaam tegoon kem kàttanam, di dund loo xam ni ñoom dund gu ñuy kaar ba. mu ñëw nag mu delloo leen nag ci saxaaba yi ànd nag rasulullahi ak la ñu daj, ñañ ca rey, ñañ ca mbugal ba ñu làggi ba gisatuñu ñëpp. wax jooju rek dafa leen a dolli kattan ba dañoo mujj am ci ñu xam ne leen def aal ngir seen yaram mu ñu ko téye, ñu yéeg ci kaw garab daanu ci suuf, taal ab sébb dugg ci génnaat. waaye kon mbokk yi, yow mi nga xam ne yaa ngi ci diggante dékk bi ak martu bi nag, yow fexe ba kenn du la manipuler, kenn du la jariñoo. nit ñi nag dañoo yëmul deret ndaw ak mag mi nga xam ni mënut a maîtriser yenn yi, fokk mu def ay réaction bu yenn yi amee. ak ki mu bëgg, ki mu àndal, lim jàpp ni mooy dëgg, jaral na ko loolu. ndax yéen a ngi nii am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla barsa wala barsàq moom buñ doon reere bu ab cox, bu ñu doon def yàlla mu neen, jërul leen ñu jaar foo xam ni ñu bari ña fa jaar dee nañu. jërul leen ñu am yëg-yëgu ni damay dem barsàq, damay dem barsalool wala ma dem barsàq. déedéet, ñi yemuñu. waaye gis nga am na ñu koy def, mbokk yi. kon ba ci jamono yi, maanaam suñ la duggalantee jii ci guerre, ni mu yàgg a yàqale population yi, da nga naa déedéet. ci biir lislaam laa wax, wala nag ci biti lislaam, ci biir lislaam ay empereur yu bari yu fi jaar, ay dawla yu fi jaar, état, guerre ba dafa ci ni lëj ji ku siiw lool toogoon fi l'islam, marqué l'islam ci histoire. te bokk na ci la ko taxoon na am lam fa yàgge mooy guerre, jox nit ñi alal. mbokk yi, mu dem béy bi nga xam ne su fekkee mos naa téye 1 million bu mu moom, xam naa ni bariwul, ndeem mos naa am wala mos koo téye sax dajee benn yoon ci loxoom, waa kooku boo ko mënee jox genn wàllu milliard,
500 juróomi téeméeri million moo kooku moom kooku da nga koy moom buñ dee junni nit lu bon bon xaj na am na ci téeméer yuy xaw a gàntu waaye juróom-ñeenti téeméer yee ndax ku ci sant Mbóoj wala Jeng wala ba atta Jaañ ñoo ñëpp luy ñëw jël yi jël de waaw loolu nag kon nun nag population yi ñoo war di lànk yenn yi bu ñu la ne kaay jël sa oto bi buñ yoppee jox la njëgu nangami oto waaye nag dañ koy taal bul nangu yaa ngi calculer ni benn oto bi mu am de buñ ma joxaate yeneen ñaari moroomam ak moom muy ñett subhanallah gis nga ngëm yàlla li muy jariñ ak ragal ko ak tënku ci ndigal yi nga xam ni moom la alayhi salaam wax ci nu ñuy amee alal ak lan kenn ci yéen ngëmam du mat feek lim bëggal boppam bëggalu ko moroomam laa yuminu ahadukum du gëm mukk hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi lu dul ni lam bëggal boppam lu bëggal moroomam yow kon yow génn nga ci te bul bokk ci mukk ña yonent bi waxat ni unaasun ñi may wax ay nit lañ ñoo xam ni min jildatinaa yatakallamuuna bi alsinatihaa wa yalbasuuna malaabisanaa dañuy nekk ci suñ biir mel ni ñu mel yor li ñuy yor di làkk ba pare waaye ku leen topp dem jahannam waxtu yu jot na rek ba beneen yoon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ngir yeete rek la man